la seen number one di Bawal waaw. nag dëkk bi bu yàlla dogalee ñu xam-xammee man dara lii suñu warugar mooy laxasaayu fexe ba dëkk bi waaye fexe ba commune bii ñu dëkk jëm kanam lépp luñ ci mën a def rek ñu def ko ci taxawaay boobu mooy suñu taxawaay te ku weddi lii nañu fal bët te ñaan suñu borom mu may ñu fan wu gudd ndax lii ma takk allah kulli aal dama koy tekki allah kulli aal sóoraale naa ko bis bi ma ko jëlee laa ko sóoraale waaye ci kattanu yàlla tant que suñu borom mu ngi ñu bàyyi ak suñu xel wallahi al azim du soppi ci sama doxalin dara ci àdduna du ko soppi mukk ci àdduna du ma ci dóore du ma ci fayoo du ma ci leble du ma ci fayeku bor loolu wax naa ko parce que ku yokkul rek da ngaa wàññi dum jàng laa fi mën a wone du xam-xam laa fi mën a wone du daraja laa fi mën a wone du leneen lu dul jël laxasaay takk ko ci suma ndigal yi jaamu soxla askan wi su ma koy fi defee waxuma la mag sax mais xale dina ma joxoñ wax ma loo xamante ne nii su ma weetaatee danaa xam ne dëgg gi fii la ndax li ma nittali ci suma waajur wu jigéen mën naa koo nittali fii ëmbal nañ ma fi ba tàyyi yenn ci sama bopp ma yóbbu kër ga ma reer ci sumay waajur reer ci ku ne xam na ne baaxoo woon nañ fii ku ñu fi for ki la for di matron bi day laaj tànku for buñ defaree gàtt bi dagg ci ndawal booleeg akub ceeb muy teraanga di ëppaan ay milliards bu ñu daan wax sama yaay li mu daan def te du fayeku damaa gëm ne dafa am acte de noblesse yoo xamante ne moo ëpp ay milliards dafa am loo xamante ne boo ko jiwee jëmbat ko ba mu dëgër ndono la garab googu bu màjjee say sët dinañ ci witt te gëm naa ne lu tuuti laa ci witt muy cër bi ma yor kon mënuma def leneen lu dul delloo leen suma bopp politique nag jaxasoo na waaye wallahi al azim mu dëpp mu dëpparteku nii ma def nii ni laay def dëkk bi ku ci nekk danaa la ne jàkk amul benn kiñaan bu ma lay xool amul benn woroo bu ma lay xool ak foo mënti bokk mën naa jumloo ñu bari nag parce que ñu bari dinañ jàpp ne li meet nit ñi meet nañ ma te yàlla xam na ne man de lépp lu munta wàññi suma pas-pas ci diine ak sama yaakaar gi ma yaakaar Seexul Xaddim nit mënu ma koo def ma lu ma metti kon loolu mooy sama diggante ak dëkk bi ma di ko seerewaat fii su ma doxoon wala ma jiima doxin weneen dox su ma ñëwee fi ñu xas na parce que bu ma manqué bi yar fii lañ koy mottalee kon damay seerewaat kaddu yi di wax ne seen doom jigéen jural seen bopp lii di ñuul ñu naan ko ndombo tànk moom la ko suñu borom séddeegun seenub cër la bu ngeen téye seen cër la bu ngeen sànnee seen cër la yéen nag yéenay choisir parce que mu ngi mel ni ab tib bu ñu jël dugal ci sa gémmiñ teraanga ji foofu la mën a yem mais wanaasu bi moom borom moo koy defal boppam taxawaay bi nga xamante ni nag taxaw nañ ko ci commune Thiakhar ñuy xippi seen bët yépp di xool mën nañoo gis jéego yi nga xamante ni ñu ngi nekk di ko def loolu yàlla lañ koy seereel parce que lii dañoo wax ne mu neex mu naqari ñu farandoo allah kulli àll ki ci njëkk a seddi cër mooy suñu boroom ndax danañu laaj nan la ñu yore wallahi al azim danañu ko laaj te bëgguñu di wax ci parce que dara munta nëbbutu xam-xam munta nëbbutu alal munta nëbbutu boo amee xam-xam tey lugu jiit di ko nëbb léegi nga gis ku jiit fit wala mu fit ku la jege koo bëggul mu génn àdduna nga lugal ko xam-xam bi daal di feeñ boo amee alal tamit di ko nëbb léegi nga gis gàcce goo xam dal na ku la jege nga bëgg koo wone kon liy feeñ léeg-léeg ñu di ko jëf ci dëkk bi ak yeneen dëkk nit ñi jàpp ne tànku politique la ak leneen ñu ngi nax seen bopp loolu bàyyiwu ma fi te yàlla xam na ne ndombo tànk yi bu tekkee ko ngeen gisaat beneen Baay Faal bu gën a takku bi ma doon ni tey ton nekk met seen kanam kon nag dëkk bi naal yi ñu fi am ko ci commune Thiakhar yépp dalal leen seen xel te ngeen continuer di ñu ñaanal di ñu gunge di ñu jàppale am na njàmbat yu bari yu am ci commune bi waaye am ko ci commune ci dëkk bii di Daara bokk na ci li ëpp solo muy école bi am na jéego yu ñu ci def ba bu nekkoon inspecteur d'académie jàppale woon nañu daaw tuuti rek ci jàngalekat école bi doon na tijji daaw waaye ren ci kattanu yàlla bu neexee yàlla fii ñu ko natt te waa dëkk bépp ànd ci nag ñu leen ciy jaajëfal ndax seen takku ak seen ànd ren bu neexee yàlla école bi danañ ci tàmbali xale yi mën a jàng ndax daara soxla na loolu
li sëñ Ka wax mën nañoo roy ndawi dëkk bi te ñu jëlee ko ci mag ñi mën nañoo roy ci ñoom nangoo liggéey koo ci gis mu sol mbub mu rafet xew la wala bisub màggal wala bisub leneen waaye keneen koo bu rombee loolu koo ci gis tenue de travail nga koy fekke bu xamee rek mu ngi ci waar ay jullit lañ ay taalibe lañ waaye nit ñu maandu lañ te loolu mooy qualité yi mooy vertu yi nit ku baax mooy vertu yi ki ñu yaakaar également ndax liggéey jaamu yàlla rek buñ ci saxee te jub du ñu may benn porox ndollu ci taalibe yu xeebu yi ñu doon du ñu may benn porox ndollu kenn muy yàpp li ñu bokk te loolu dafa nekk défi bu mag la nag ci ñun taalibe yi jamono ji ñu toll défi bu mag te loolu boo ñëwee daara di nga ko fi fekk waaye yeneen jéego ci wàllu secteur yépp ci santé ci éducation ci wàllu jigéen ñi ak wàllu coopération def nañ ci ay jéego yu am solo bu ma doon seppi tey rek ci wàllu coopération gis nañ ndimbal yi nga xamante ne ni lu ci mel ni ambulance lu ci mel ni projet jëm ci wàllu mbay yi ñu jàppalee ñu ko am na leneen lu ci toftal loo xamante ni fan yi di néew danañ ko yëkkatiwaat teg ko ci loxol askan wi muy suñu projet ak digganteeg Turquie yi jëm ci wàllu mbayum noor li ñu war a jënd yépp ci produit ci jiwu ci meññeef ak yépp jënd nañ ko ba pare bis rek la ñuy xaar mu ñëw jébbal ñu ko su ko defee ñu mën koo tasaare ci dëkk yi ñi nga xamante ne bu nawet rombee dina mu bëgg a yëngatu ci dara mairie bi mën leen accompagner waaye waa ambassade du Pologne boo demee sama kër matul une semaine jëndal nañ ñu ñaari batteuse ñaari machine u bojj yu mag yoo xamante ne ñu ngi fa danañu ko réceptionné fan yi ñu jëm pour mën koo jàppale bu nawet wàccee waa Thiakhar man di bojjulu alal jooju di desaat ci biir commune bi parce que bëgg nañ dëkk bu mu dem bu fa bojjee la mu fa bojj ci alal ñu xaaj ko am lu ñu fa bàyyeel jigéen ñi financé leen ko muy alal joo xam jógewut ci banque jógewut fenn taux d'intérêt jógewut ci lenn lu ñu lay toppee mais alal ji ci biir commune bi la jógewaat ci seen alal la jógewaat ñu naan ko économie circulaire ak yeneen yoo xamante ne ni bis dina ñëw ñu jébbal ko bu leer nañ askanu Thiakhar ba ñu xam waaye nag yaakaar naa ne taxawaay bi umpul kenn bu dee ci wàllu électrification courant bi damu soxal ñëpp ñor ñu bari commune Thiakhar courant dañu naan état moo ko yore waaye nag pexe moo koy indi parce que bu nekkuloon pexe doo gis commune bii nga digalool daanaka mu am 100% électrification wala mu jege ko te yow amaguloo sax 25% loolu waa Ngogom ñii duñu ma weddi parce que pexe mu rëy a rëy indi na fa njariñ lu baree bari boo demee tey ci commune Thiakhar lu toll ci fukki dëkk samp nañ poto yi te du yàgg dara incha allah ñu takk fiil yi taal lamp yi dëkk yooyu électrifié waaye loolu daf di toq rek ci li nga xamante ne ni sumb nañ ko depuis ba ñu nekkee ci commune Thiakhar ak léegi dama mën a taxaw fii wax ne amul benn dëkk tey ci commune Thiakhar wala benn amoo bu bokk ci commune Thiakhar te fexewuñu ba nga bokk ci programme d'électrification bu leer naññ boo xamante ne ni bis rek la ñuy xaar mu mat mu egg ñëw ñu samp poto yi loolu fii ma toog ni tey ku ne ma daara kàdd ma ne la ci projet sangam la bokk nii la demee mën naa la sax tuddal chef de projet bi boo demaa Caxureen ma wax la ko boo demaa Kër Manga ba Kajaw boo ne ma Maafaan ak foo ma mën di wax ma ne la ci projet fii la bokk projet sangam la bokk kon loolu mooy pexe mi nga xamante ne ni Thiakhar yaakaar na ne am nañ ko ba ñu takkal ñu ndombo tànk bi te ci kattanu yàlla di ngeen ci gis lu leer nañ loo xamante ne ni doo ànd ak ay wax donc kon dalal leen seen xel bu baax a baax bu weesoo loolu nag dañoo sol suñu mbubb ak suñu dal tax xam lu ñu dara ci commune Thiakhar ku xool ni ñuy doxee war ngaa interroger wu xoolaat ndax lii mooy doolee commune bi wala lii du doolee commune bi yaakaar naa ku def seetantal tuuti di nga xam ne ni ñuy doxee ba ñu fi nekkee lu jiitu sax ñu fi nekk ndax commune bi attan na wii doxin wala attanu ko yàlla xam na ne ku seetantal di nga xam ne doxin wi ñuy dox commune Thiakhar attanu ko waaye li ñu am dañ dut fekkee mukk doomu Thiakhar soxla wala commune Thiakhar soxla ñu di ko denc di ko tabaxee kër wala di ko jëndee oto déedéet dañ koy bokk ak waa Thiakhar parce que lu ñu am fii la kon nag lii mooy li nga xamante ne nii xaj na du mën a ñàkk parce que bu weesoo ma sol sama mbubu ñëw taaral bis bi bokk ko ak yéen ndax fi laa dëkk dafa am lu ñu ma dénk loo xamante ne nii day jaadu nit ku nekk bu ma xëyee te bu ma ko mënoon bala ngaa tëdd ci lal ma wax la li nga ma dénk nan laa ko yore ak fan la toll moo tax jataay yu mel ni ñu ci profito di jàllale fi ñu toll ci liggéey bi
waaye di leen tàllal loxo bu baax a baax di encourager tamit nag kuréel politique yi ñu bokk yépp jataay bi ku ci nekk am na ci wàll ku ci nekk am na ci cër nañu ko gëm rek te rafetal loolu rek moom solo parce que kii waaj a yor bu yàlla bindee ne dana yor allah kulli aal dana yor yow mi yor tamit bu yàlla bindee ne da nga joxe allah kulli aal nga bañ nga bëgg dajaleel sëriñ yëpp sa kër defal lu la neex da ngay wàcc parce que yàlla moo ko yoreel boppam séddoowu ko kenn moo koy joxe waxtu wi mu ko neexe te moo koy nangoo tamit waxtu wi mu ko neexe tàgguwu ci baay tàgguwu ci yaay tàgguwu ci kenn loolu xam naa ko moo tax rafetal rek moom laay sas suma bopp chaque jour ci njub ak ci dëggu di ko sas tamit di ko mën a partager ak ñëpp ñi ma ko mën a bokkal te ñu bokk langue politique bi yàlla na suñu borom def jàmm ci dëkk bi def ko ci commune Thiakhar defal ko Sénégal yépp sang bi li ñuy wax nag fu ñu toll ñaan nañ ko parce que tey dem ci guddi yàlla dafa def waxtu yu néew laa nelaw tey ma xëy bi ma wàccee war a waajal ñëw ci bis bi tëdd bëgg a dallu tuuti bi may seetaan France 24 bi may gëm-gëmal li ma gis ci bande passante muy jàll mooy encore fukki nit ak juróom-ñeent di ay jullit yu ñu rey Palestine communauté internationale bi yëpp ñu ne ay jullit lañ fatt ci seen gëmm ci seen ay bët ñuy rey sa mbokkum jullit tooñul waxul deful dara nga tiim ko di ko bombardé kooku dama ne bu ñu jaralee bu ñu ragalee discours boobu bu ñu ko ragalee parce que ndombo tànk bu ñu ko ragalee parce que leneen ñu ngi xeeb suñu pas-pas jullit yi ñuy toroxal Palestine di leen rey di leen massacrer ay soxna yu toll ci diggante ay liir ñuy gàddu seen deret di wadd loolu dafa war a dakk loolu dañ koo war a taxawee waxe ko man de gépp kuréel bu ma yëg mu yëngatu ku ma ca xool rek gis ma ci parce que li ma nekk dama ko gëm te loolu laa gëm dara gënu fee wir diine l'islam dara gënu fee am doole li nga xamante ni moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccel kon nag loolu sang bi bu ñu lottee ci mënuñoo lenn yaakaar nañ leen ci bu baax a baax parce que gëm nañ wér nañu ne Sëriñ Tuuba mën na lépp kon dañuy jégalu ci kaddu yi xaw naa am xadar xaw naa dëgër waaye nag doomu dëkk bi laa donc ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu boroom def ci réew mi jàmm waaye defal ko ndaw wi daara yi nga xamante ne nii foo leen fekk rek ñu ngi laxasaayu yal na leen suñu boroom sedd cër bu baax a baax muy alali àdduna di wér waaye di ngëm-ngëm di diine ak taalibe te yàlla boole ñu ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah